ku bëgg téere bi mën nga woote ci numéro bii di 77 394 15 21 77 394 15 21 téere bi ci làkku wolof lañ ko bind ci làkku wolof lañ ko bind. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul dóor kenn ci jaamam yi wala jànkam yi koy liggéeyal jéebéeri waaye tamit yonent bi mus ci yuuxu kenn wala mu gëdd ko. Yonent bi musul ayibal ñam musuñ ko indil ñam ba mu ne ak lu ñam bi naqari ba mu sikkal ko wala mu ayibal ko. subhanallah. Anas ibn Malik nee na nekk naa biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy tolloo fukki at musuma dégg yonent bi yuuxu wala mu dóor kenn ci ay soxnaam. subhanallah. Anas nee na musuma gis nit ku lewet baax ba mel ni yonent bi xattaa ñu bokkul diine musul dëkk ak ñoom dëkkit wu ñaaw musul jël lu ñaaw jëme ko ci ñoom lépp lum sëkk ak ñoom ci loo xam ne xëy na sax mën nañ ko tuddee xare ak yi ñuy demee jàppal ne def nañ ko loo xam ne wala ñu def jullit ñi loo xam ne yàlla jox na leen digal ngir ñu fay. xattaa xare yi ngay dégg xattaa ñi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeex na ak ñoom yonent bi jugul rek songu leen ci kaw neex ko wala ci kaw jaay leen doole musul am. yonent ba muy ñëw Medina ay juif ñoo fa ëppoon teewul dafa yëwanoo ak ñoom bind ay sart yoo xam ne ci la ñuy dundante biir Medina ñu gëm seen diine mu gëm diineem ñu bokk nekk ci jàmm ak salaam. mbokk li ngay déggee ci li mooy yonent bi ku bàyyi woon xel nekkin la ku bàyyi woon xel jëflante la moo xam ci ñu bokkal diine wala ci ñu bokkulul diine. waaye tam politique bi nga xam ne noonu politique boobu la doon politique moom la tegoon ci biir këram moom la tegoon ci biti moom la tegoon sax ci bitim réew amul ci kenn koo xam ne ŋàññi nga ci yonent bi wala wax nga ne fii yonent bi moo ma tooñ bal ay nit dañ koy noonoo koo xam ne foo ko natt weesu na ko waaye ñoom ñooy wëlbati ko wal mujjee koo fonk sopp koo xam ne moo leen di gënal lépp. moo tax yonent bi ku ko découvrir rek bëgg ko moo tax ngal la nañ fexe ba ñu nit képp ku découvrir yonent bi ci ñun bëgg yonent bi waaye tamit naw ñu respecté diine l'islam respecté képp kuy jullit. loolu nag dara du ko waral lu dul sàmm sa pas-pas nekk ci dëgg waaye nag fexe ba lépp li ngay def ak a wax mu tegu ci kaw xam-xam tegu ci kaw njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. ku bëgg téere bi mën nga woote ci numéro bii di 77 394 15 21 77 394 15 21 téere bi ci làkku wolof lañ ko bind ci làkku wolof lañ ko bind